واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصوير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإيمان. خلق الإنسان علمه البيان. والصلاة والسلام على من دوح في القرآن والمبعوث رحمة للإنس والجان سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان وعلى آله وصحابته ذوي الهداية والرضوان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante suñ boroom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyób islaam bi gën a tedd, nuyób islaam bi gën a sell, nuyób islaam bi gën a matale, di ñaan suñ boroom yàlla subhaanahu wa taala nuyoo boobu li mu làmboo ci barke, làmboo ko ci yërmande, yàlla na ko ci suñu borom subhaanahu wa taala tasaare ci suñu biir. di jiital ci nuyoo boobu fadilata cheikh Muhammadunil Muntaqa xafisahullah wa raa. di ñaan suñu borom yàlla subhaanahu wa taala aar ko, sàmm ko ba li mu yéenee liggéeyal islaam suñu boroom jàpp ndalal ko te mu ànd ko ak mbooleem taalibe yi. noonu lañ koy ñaanalee jëwriñu barab bi Cheikh Moustapha Diatara ak mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bi. ni ñu koy defee ci àjjuma june ak ci seen jataay bi di jataayu siiratu nabii sallallahu alayhi wa sallam, ñu ci ànd ak yéen ci téere bii di urjuzatul miiya, di téere boo xam ni ibnu abil izzi moo ko taalif jëmale ko ci jaar-jaar ak njàngale yu am solo yu jëm ci salawatullahi wa salaamuhu alayhi. leeraloon nañ leen ci ay buntu yu aju ci wàllu ak ñëwam jamono, leeraloon nañ tamit lu aju ci wàllum commerce, waaye leeraloon nañ tamit lu aju ci wàllum denc googe nga xamante ni denc na ko suñu yaay soxna Xadijata bintu Xuwaylid. tey ji incha allah ñu ñëw ak yéen ci beneen buntu bu jëm ci njabootu boppam, awlaaduhu salawatullahi wa salaamu alayhi. leeram yu tedd yooyee, leeram yu barkeel yooyee, ridwanullahi alayhim ajmain. tey jii borom téere bi di ibnu abil izzi ñëw tàmbuleeg ñun ci buntub wa wulduhu minha xala ibrahim fal awwalul qaasimu xaaza takramin wala xaaza takrim, fal awwalul qaasimu xaaza takrim. muy leeral ci njabootum gu tedd googee moom salawatullahi wa salaamu alayhi. mu ne wa wulduhu ay leeram te mooy ay njabootam, walat la jël muy baatub doom daal di koy jàmm. mu ne wa wulduhu ay njabootam minha mi ngi tukkee ci soxna Khadija, njabootam gu góor moom salawatullahi wa salaamu alayhi
ak njabootam gu jigéen yépp mi ngi ko amee ci suñu yaay soxna Khadija moo tax mu ni xalaa ba mu des kooku istisna la xalaa yaani ada ba mu des kan Ibrahim Seydina Ibrahim radiyallahu anhu moom mi ngi ko amee ci soxna siidi Maariyatul Qibti mu doon soxna soo xamante ni dañ ko joxoon addiya moom soxna soosu rek la am ak kii di soxna Maariya yi ci des yépp mi ngi ko am ak suñu yaay soxna Khadija mu wax la nag leer ga mu njëkk a gis maanaam njaboot gi mu njëkk a am moom salawatullahi wasalaamu alayhi mu ni fal awwalu ka ca njëkk ci njabootam googu alqaasimu mooy Seydina Qaasim mooy awwala awlaadihi moom la njëkk am ci ay njaboot moom la njëkk am ci leer xaaza laq na moom alqaasim at takrima teraanga maanaam lii di teraanga lii di mbaax lii di tedd nga suñu sang bii di Seydina alqaasim laq na ko ndax tedd nga gën ca rëy tedd nga gënta yaatu ñu ne la yow kan mooy sa wayjur nga ni sallallahu alayhi wa sallam ñu ni la yow yaay leer gi mu njëkk am yow yaay ki mu njëkk a gis ci njaboot loolu teraanga gënu koo yaatu moo tax mu ne xaaza làq na moom alqaasim at takrima teraanga mu ñëw nag ci njaboot gu jigéen gi maanaam leeram yi nga xamante ni ay soxna lañ wa zaynabun ruqayyatun wa fatima wa ummu kulsuumin lahunna xaatima foofu da ngay gis ni njaboot gu jigéen yi te mooy soxna yi ñeent lañu te ñeent yooyu ñoom ñépp yàlla may na leen tawféex ba ñu fekke seen oote bu wayjur tabbi ci diineem jii di diine islaam loolu la lay wax daan ni njabootam gu jigéen gi ka ca njëkk wa zaynabun soxna zaynab la ruqayyatu ak soxna ruqayya wa fatima ak soxna fatima wa ummu kulsuum ak soxna ummu kalsuum lahunna ñoom ñeel am nañ lahunna mooy am nañ ñeel na leen xaatima ak mujj gu rafet lu tax mu ni lahunna xaatima moom borom téere bii di urjuzatul miiya mooy ñoom ñëpp adrakna al islaam fa aslamna wa hajarna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bu dee leeram yu jigéen yi ñoom ñëpp fekke nañ islaam maanaam fekke nañ yàlla yónni seen wayjur wii di salawatullahi wasalaamu alayhi waaye ñu gëm ko fa aslam na ñu tuub ñoom jigéen ñëpp waaye yemuñu ci ñu gàddaay ànd ak seen wayjur salawatullahi wasalaamu alayhi loolu sens boobu njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soxna yi rek la ko may te mooy ñii mu lim moo tax ci nettali boo xamante ni ibnu saadu daf ko nettali ci tabaqaat mu jëlee ko ci source ci sanad boo xamante ni abdullah ibnu abbas radiyallahu anhu moo ko nettali muy dëggal li borom téere bii wax maanaam borom téere bii di urjusatul miiya moom li mu wax daf ko sukkandiku ci xadis boo xamante ni abdullah ibnu abbas moo ko nettali waaye ibnu saadu daal di koy nettali ci tabaqaat abdullah ibnu abbas daf ni awwala man wulida li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi makkata qabla nubuwata alqasim ki yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a gis mu nekk ab taawam mu nekk leeram mu amee ko ca makkatal mukarrama
li jiitu yàlla di ko yónni muy nekk ab yónnente kooku du kenn ku dul Qaasim Seydina Qaasim moo tax am gim ko njëkk am tax na ñu ko daan dàkkantalee Abul Qaasim wa bihi kaana yukanna yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam siiwee na Abul Qaasim muy tegtal muy wane ni alqaasim moomu moom la njëkk am léegi nag bi Qaasim ñëw jamono kan moo ca topp mu ni soxna Zeynab kon après Qaasim soxna Zeynab moom moo ci topp après soxna Zeynab kan moo ci topp mu ni Ruqayya mooy ñetteel bi leer après soxna Ruqayya soxna Fatima mooy ñeenteel bi leer après kan moo ci topp soxna Ummu Kalsuum daal di ci topp bu dee nag ñii nga xamante ni ñoom la fi jot a lim bi ñuy ñëw jamono fekk na booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkagul ab yonente moo tax mu ni summa wulida lahu fi l islam abdullahi rek la yàlla may sens mu ñëw jamono fekk booba ñu yónni yonente bi moo tax abdullahi moomu ñu ko daan dàkkantelee at tayyib ak at tahir at tayyib at tahir kooku mooy abdallah ndaxte li tax ñu koy wooye ku teey ki ku laab ki ku sell ki mooy moom bi muy ñëw jamono daa fekk ñu yónni way juram ñoom ñëpp nag ni ñu ko waxee woon sànq seen yaay nekk soxna Xadijatu bintu Xuwaylid bu dee soxna Umu Kalsum boroom xam-xami siira yi nee nañ moom mooy caatu sang bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yu mel noonu dinañ fekk tamit ci al isti'ab ibn Abdul Barr di wax ni am na uute goo xamante ni am na ci kan moo gën a nekk ndaw ci njabootu salawatullahi wa salaamu alayhi mu ni loolu ixtilaaf googu moom boroom xam-xam yi def nañ ko waaye wa saxiix la gën a wér moom mooy ka ca gën a mage anna akbarahunna Zaynab maanaam ci jigéen ñi ka ca gën a mag ki ci féete mag mooy soxna Zeynab waaye bu dee ñoom ñëpp nag ñu nekk juróom ñetti bant soo leen dajalee ñoom ñëpp alqaasim moom mooy seen mag waaye bu dee ci soxna yi moom lu ci mel ni soxna Ruqayya soxna Zeynab soxna Fatima Umu Kalsum da ngay gis ñoom ñëpp soxna Zeynab moo leen mag waaye soxna Umu Kalsum moom mooy caat naka noonu lu mel noonu Ibnu Hajar tamit wax na ko ci al-Fath mu ne wal muttafaqu alayhi min awlaadihi minha alqaasim wa bihi kaana yukanna maata dagiran qabla almab'asi aw ba'dahu daanni nag wa banaatuhu l arbaa Zeynab thumma Ruqayya thumma Ummu Kalsum thumma Fatima wa qiila kaanat Ummu Kalsum asqara min Fatima gis nga moom loolu la wax daanaka moom la li borom téere bii wax moom loolu la wax moom borom téere bii di Ibn Abil Izz Ibn Hajar daf ni dëppoo nañ ci ni mboolem njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alqaasim moom moo ci féete mag moom lañ ko daan dàkkantalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko abul qaasim moomee nag nga xamante ni moom lañ daan dàkkantalee yonente bi moom dafa teel a génn àdduna moom maata zagiran moom dafa nelawee ak ndaw liñ naan nelawee ak ndaw bi muy nelaw fekk na yónneegun yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala sax am na ñu ni fekk na ginnaaw bi ñu yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee nag njaboot gi nga xamante ne njaboot gu jigéen la leeram yu jigéen yi salawatullahi wa salaamu alayhi ka ca mag mooy Zeynab waaye nag wax nañ ni ka ca gën a nekk xale mooy Ummu Kalsum ndax Ummu Kalsum asxara min Fatima moo féete ndaw Fatima te Fatima ci caadi la bokk sayyidatuna Fatima ci caadi la bokk kon moom su fekkente ni sayyidatuna Fatima moo mag soxna Ummu Kalsum rek dañ ci déggee ndekete kon soxna Ummu Kalsum mooy caat borom urjusatul mi'iyya continuer ak ñun ci njabootam googu noonu
ba léegi mi ngi leeral njaboot gu góor gi mu ni wa taahiru tayyibu abdullah wa qiila kullu ismin li fardin zaahi kooku dafay wax ni bokk na ci njabootam gi at taahir ku ñu wax at taahir ak at tayyib te kooko du kenn ku dul abdallah boroom xam-xam yi dañ cee uute ndax dañ ni at tayyib ak at taahir ay tur lañ ñaari tur lañ yoo xamante ni ibrahima nekkeew tur alqaasim nekkee ko tur noonu la at tayyib ak at taahir nekkee aw tur kon su boobaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkente ni ñoom ñaar ay tur lañ at tayyib ak at taahir kon njaboot gu góor gi day dem ba juróom dañuy dem ba juróomi bant ndax boo nee alqaasim ni ibrahim ni at tayyib at taahir daanaka day dem ba juróom waaye ñu ni waqiila am nañu wax ni kullun moo tax mu ne waqiila am nañu wax ni kullun kenn ku ci nekk ci at tayyib ak at taahir ismin tur la boo xamante ni li fardin ñeel na kenn maanaam kenn at tayyib ak at taahir am nañu ni ñoom ñaar ay tur lañ ñi ni déedéet at tayyib ak at taahir mooy abdallah min waxoon léegi ndax abdallah moom moo ñëw jamono fekk ñu yónni waajuram wu sell wii di sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ni li fardin ñeel na kenn wenn tur zaahin buy aji rafet zaahi mooy turu rafet la moom at tayyib ak at taahir waaye li wétawoo daal mooy te siiw mooy abdallahi moom lañ naan at tayyib ak at taahir ay laqab la ay dàkkantal yu ñu ko daan dàkkantale waaye nekkul ni yonente bi moo am at tayyib am at taahir am abdallah am ibrahim am qasim kon su boobaa li ñu waxoon léegi day nekk juróomi bant yu góor te li wér ci siira sax mooy ñetti bant yu góor la ko yàlla jox ñeenti bant yu jigéen ñetti bant yu góor yi mooy kan mooy nga ne alqaasim min waxoon léegi ibrahim ak abdallahi mii waaye bu fekkee da nga jël abdallahi yokk ci ne at tayyib ak at taahir kon day nekk juróomi bant te loolu moom wax jooju day dàqu léegi nag mu ñu la borom téere bi ni wal kullu fi xayaatihi daaqul ximaam wa baadahu fatimatun bi nisfi am borom téere bi mu ni wal kullu kenn ku nekk ci mbooleem leeram yooyu jamia awlaadi yi bu ne al kullu njaboot gu góor gi ak njaboot gu jigéen gi ñoom ñépp dañ ci dugg wal kullu ñoom ñépp fii xayaatihi ci ak dundam moom sallallahu alayhi wa sallam daaqu lañu musee alximaam génn àdduna alximaam yaani almawt li mu bëgg a wax foofu mooy njabootam gi ñoom ñëpp ci bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dund ci lañ génne àdduna am na ci ñoo xamante ni dañoo teel a génn àdduna mu bokk ci alqaasim bi nu waxoon léegi nga xamante ni moom génn na àdduna lu jiitu ñu yónni way juram am na ci ñoo xamante ni moom bàyyi nañ ba ñuy yónni seen way jur ñuy doog a génn àdduna ku ci mel ni soxna Zeynab am na ci ñoo xamante ni sax bàyyi nañ ba yónnente bi gàddaay dem madinatul munawwara ñuy doog a génn àdduna kon ni borom téere bi waxee daal ne wal kullu fi xayaatihi daaqul ximaam dalaa bëgg a wax ni rek njabootam gi surtout nag rawatina nag njaboot gu góor gi moom la shakka werante amu ci sikki sàkk amu ci ni dem nañ ba nekk mag ba fekk seen baay ba nekk ay mag ba nekk ay muskallaf déedéet ñoom bu dee njaboot gu góor gi moom ñëpp dañoo teel a génn àdduna ñoom ñëpp bi ñuy génn àdduna daa nekk ay xale lan
waaye nag bu dee njaboot gu jigéen gi moom sikki sàkk amu ci ni ñëpp dem nañ ba nekk ay jànq ña cay génn àdduna génn ci ña cay génn àdduna génn ci àdduna ña cay génn àdduna nag fekk booba seen wayjur di dund du ñëpp ba mu des Fatima illa Fatima moom wayjuram génn na àdduna bàyyi ko fi lu tolloo genn wàlluk at borom téere bi sax moo tax mu ne wa baadahu ginnaaw génnuk àdduna sallallahu alayhi wa sallam lu toll ci juróom benn weer maanaam ginnaaw bi mu génnee àdduna moom sallallahu alayhi wa sallam ba am juróom benn weer ci la doomam ji daal di koy wuy ji muy soxna Fatima moo tax mu ne wa baadahu ginnaaw bi yónnente bi génnee àdduna Fatimatun la soxna Fatima génnee àdduna moom rek moo am sens boobu moom rek la yónnente bi njëkk a génn àdduna ci ay njabootam mais bu dee ñeneen ñi moom ñëpp ñoo njëkk a génn àdduna seen wayjur moo tax mu ni bi nisfi am mu tolloog genn wàllug at bi nisfi am borom xam-xam yi ni mooy bi sittati ashhur ci juróom benn weer maanaam bi yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam wuy jee boroom dem ca ajjanay firdawsi sayyidatuna Fatima nekkaat na fi benn weer ñaari weer ñetti weer ñeenti weer juróomi weer juróom benn weer ci juróom benn weer yooyu nag ci la wuy jee way juróomu sell wa salawatullahi wa salaamu alayhi sayyidatuna Fatima sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na ko lool moom xaritam la woon dañoo taqoo woon ndeysaan moo tax suñu yaay Aïcha radiyallahu anha mi ngi nettali xadis boo xamante ni mi ngi ci saxiixul Buxaari waaye tamit mi ngi ci saxiixul Muslim mu ni suñu yaay Aïcha nee na Fatimata radiyallahu anhu dund naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonente bi nelaw génn àdduna bi mu génnee àdduna ci juróom benn weer yooyu ci la ko fekkee nga xamante ne daal li ñu rawante sax bariwut loolu di wane ab ak mbëggeel ak ànd aashat baada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam 6 ashhur ci baneen nett li boo xamante ni itam da nga ko fekk ci saxiixul muslim fekk ko ci saxiixul buxaari suñu Aïcha daal di nettali daan dafa am benn bis xam naa mooy fan yi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaram bi sutante na ndax balaa muy génn àdduna tëdd na lu xaw a yàgg ba yàlla di dogal zakratul mawti muy wala feebaru dee ñëw di koy doog a ganes balaa muy faatu daal moom sallallahu alayhi wa sallam yaram bi sutante na ab diir yaram bi ni mu sutante noonu dafa mujj féetewoo ci suñu yaay Aïcha nga xamante ni suñu néeg yaay Aïcha la nekk su bëggee naan suñu yaay Aïcha moo koy jox mu naan su bëggee xéewlu suñu yaay Aïcha moo koy jox mu xéewlu lépp lu mu bëgg rek suñu yaay Aïcha moom moo ko koy defal ndax moo gënoon a nekk xale ci soxnaam yu tedd yooyu noonu ci biir feebar bi nag noonu ñu toog ba ci yàgg rek ñu gis Fatima di ñëw sayyidatuna Fatima mii di doomam tamshi ndeysaan ka anna misyataha mashi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni muy doxee moom sayyidatuna Fatima moog ni yonente bi di doxee benn la maanaam doxinam ak doxinu yonente bi benn la est-ce que yi woowa doxin wu neex macha allah bi muy ñëw noonu ba agsi toog ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ni ko marhaban bibnati maa ngi lay dalal yow sama doom maa ngi lay dalal yow sama ndoob yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy toogloo ci wetu ndeyjooram summa ajlasaha an yaminihi mu daal di koy toogloo ci ndeyjooram wala sax mu toogloo ko ci càmmoñam waaye lu mën di xew ala kulli xaal bi mu ñëwee am na fu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toogloo moom sayyidatuna Fatima bi mu toogee yonente bi daal di koy xëcc mu ñëw mu am lu mu ko déyee am lu mu ko wax naka la ko wax ay baat sayyidatuna Fatima di jooy
jooy yu yéeme. ci noonu la ko yónnente bi xëccaatee daal di am lu mu ko waxaat muy ree nga xamante ni ci daanaka ci benn waxtu rek jooy na ci jooy yu metti waaye ree na ci ay ree yu metti bi suñu yaay Aïcha gisee loolu nag mu ni man damay bëgg a waaroo yow benn waxtu nga jooy ci bay bëgg a dee waaye nga ree ci danga ma wax lu xew de soxna Fatima di nga ma wax lu la sa wayjur wi wax di nga ma wax lan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni fa sa'altuha amma qaala ma laaj ko lan la sa wayjur wi wax waaye mu ni man duma la wax li ma sama baay wax maanaam du ma siiwal sama secret wayjur maa kuntu li ufsiya sirra rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam noonee la téye secret bi noonu moom sayyidatuna Fatima ba nag ni yàlla dogalee yonent bi génn àdduna yàlla jël roogi bi yàlla jëlee roogi ñu toog ba ay jëmmi jamono man soxna Aïcha mu ñëw laaj ko ni ko lan la sa wayjur wa waxoon mu ni sama wayjur wa daf ma woo ni ma sama doom Jibril day alayhi salaam at mu ci nekk daana ci ñëw benn yoon ñuy nafarante alquran inna jibrila kaana yu'aariduni alquran kullu sanatin marra yu'aariduni alquran kullu sanatin marra maanaam jibril at mu ci nekk daana ñëw benn yoon ñuy nafarante alquran waaye at yi moom wala fan yi ñu jàll moom at mi ñëw na ci ñaari yoon loolu nag di am lu muy wane loolu di wane ni man daal gis naa ni sama waxtu bi ma waree génn àdduna jot na moo tax mu ne wala uraahu illa xadara ajali wax nañ ni daanaka at mi mujjee gisee Jibril alquran ñaari yoon ci at moom ñaari yoon la alquran ñëw maanaam ñaari yoon la Seydina Jibril wàcce ci moom ci même at ñuy nafarante alquranul karim mu ne ko nag yow sayyidatuna Fatima dinaa wuy ji sama borom waaye yow yaay ki may njëkk a fekk si ci sama njaboot bi mu ma waxee loolu ci laa tuuree ay rangoñ maanaam loolu moo ma metti maanaam loolu moo ma tilloo dem gi muy dem te du yàgg dara man ma fekk si ko man sayyidatuna Fatima loolu daal moo ma jooyloo bi ma tàmbalee jooyloo daf ma waxaat ni ma ama tardayna an takuni sayyidata ahlil jannati waa xanaa doo kontaan xanaa du la neex yow sama doom di sayyidatuna Fatima nga nekk sangub waa àjjana bi ma waxaatee loolu nag ci laa kontaanee ndax nekk sangub waa àjjana wala nekk sangub jigéeni julli ñi ci àjjana loolu mbégte gënu ko rëy léegi nag loolu moo ma reeloo loolu di wane ni xarit la woon soppe la woon ci way juróom wu sell wi ndax bi muy dem moom sallallahu alayhi wa sallam moom la mujj wax ci ak njabootam tayit moom sayyidatuna Fatima la wax ni du yàgg dara yow yaay ki may njëkk a fekk si te yow sa jëmmi bopp sax nag yow sayyidatuna Fatima yaay sang jigéen ñi àjjana sayyidatu ahlil jannati aw nisaa'il mu'minin maanaam jigéen ñi nga xamante dañoo nekk ay jullit nekk ci biir aljanna yow yaay seen sang est-ce que moo tax ngëneel gënta féete loolu kaw borom téere bi daal di continuer ak ñun wax ni wa baada 50 wa 30 xadar bunyaanu baytillahi lamma an dasar foofu tamit ba léegi borom téere bi di urjusatul miiya dafay leeral bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee fanweeri at ak juróom la ca xew ndax waxoon nañ leen ni borom téere bi ni mu taalifee téere bi day def at yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ñaare am na lu cay xew lu ci ëpp at yi mu am ba ni muy génne àdduna at mu toll rek ñaare am na ay événement yu cay xew léegi nag bi mu amee fanweeri at ak juróom
moo tax ibnu ishaq daf ni falamma balaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xamsaw wa salaasiina sana ijtamaat qurays li bunyaanil kaaba loola moo ca xew maanaam bi mu amee fanweeri at ak juróom ci la nag quraysh dajaloowaat booloowaat indi seeni ñaar dërëm ak seeni fukk ak seeni ñaar fukk mu doon alal ju takku ñu yeesalaat kaaba gi moo tax mu ni wa baada xamsin ginnaaw juróom wa salaasiina ak fanweer lépp boo ko tënkee muy ginnaaw bi mu amee fanweeri at ak juróom xadar teewe na lan la teewe bunyaanu tabax baytillaahi néegub yàlla ba lamma andasar ba mu mabbee ku nekk xam na ni kaaba gi yeesal nañ ko ay yoon boo demee ci saxiixul buxaari dem ci saxiixul muslim da nga fa fekk xadis boo xam ne jaabir ibnu abdullahi moo ko nettali mu ni bi kaaba gi mabbee ñu war koo yeesal ñu war koo tabaxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci ñi doon jële ay doj fële ay birig ñëw di ko jox ñiy tabax waaye jamono boobu mi ngi ko ànd ak Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib ci noonu bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di roñ ay birig ànd ak Seydina Abbas daan ni waa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow doo jéem a jël sa mbubu wala doo jéem a jël ñu baal ma doo jéem a jël sa ñoom dañ daan toroxlaayu dañ daan jël benn yére daal di koy lëmës ñoom noonu lañ daan solo te nga jël sa li nga lëmësoo noonu nga teg ko ci sa mbagg yi su ko defee birig yi ngay yanu birig yi du metti du mën a xoos sa fii yonente bi ni ko pourtant wax nga dëgg de yonente bi sasam daal di dindi làmbaay li mu toroxlaayoo woon bëgg koo teg fii pour protéger ko doj yi naka la ko def rek daal di daanu naka la dindi làmbaay li rek daal di mel ni lu xëm bi mu xamee ci kanam tuuti yàlla dogal mu xiqi bi mu xiqee naan izaari sama tubay sama yére ñu gaaw jox ko mu jëlaat yére boobu fattee ko li nga xamante ni foofu la ko dindee woon loolu di njàngale mu am solo loolu di wane ni fekke woon na bi ñuy yeesalaat kaaba gi waaye tamit suñ borom subhanahu wa taala di fa jàngale ni moom ku am orma la nit ku tedd la nit la koo xamante ni ay yi gën a sacré ci nit kenn waru koo gis muy ay lupp par exemple ay lupp ay naq ndax ñoom dañ daan taraxlaayu gis nga bi mu dindee taraxlaay rek bëgg koo teg fii pour fegoo ko doj ji nga xamante ni moom lay yanu naka la ko dindi rek daa xëm bi mu xamee toog ab diir xiqi bi mu xiqee li mu njëkk a laaj mooy izaari sama tubay sama làmbaay naka lañ ko joxee mu gaaw daal di koy fattaat ci yi nga xamante ni mooy jumbux beeg yooyu noonu loolu di wane ni ku tedd la yow doo koo xamante ni say awra dañ ko war a gis léegi nag ba loolu amee ba ñu jëlee birig ya ba rangale ko ba tabax kaaba gi nañ ko bëggee ñoom ca jamono yooya fan bëgg mu yem fa amoon na benn alxajarul aswad muy doj wu ñuul woo xamante ni doj wu am ngëneel la doj wu am tedd nga la doj woowu nag Quraysh ku nekk da doon xëccoo ak moroomam daan ñun banu sàngam ñooy jël xeer wi teg ko ca place ba ñun ñoo ko yelloo ñun ñoo ko fay teg ba yàlla dogal ab xëccoo bu méttee métti xaw caa am ba kon tuut ñu tuurante deret ci noonu nag la benn mag ci mag yi ku ñuy wax abu umayyata ibnul mughira loolu di wane ni mag mën naa bàyyi ci réew mag am na solo islaam am na fu mu teg mag ndax ba ñu
xuloo ba nar a rayante ci aw doj wu ñuul woo xamante ne dañ ko bëgg a teg place sam kii di Abu Umayya moo ne taxaw leen ma atte leen léegi nañ ni tekk ab diir buntu beenee képp ku fa njëkk a génnee moom moo ñuy atte ñu ne waaw baax na ci noonu lañ toog ba ci yàgg rek rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal ni tëll ca buntu boobu daal di génnee foofu ñu ne kii mën nañoo att kii mën nañoo lijjanti ndax kii moom mooy al amin kii moom ndeke jekk dañ koo xamee ci ak wóor akuk dëggu kii lu mu atte noonu la jamono bii lii di xew nag booba mi ngi amoon fanweeri at ñu bàyyi ci xel fanweeri at ak juróom la atte Quraysh ba ñu dajaloo bëgg a xeex ba ñu dajaloo nara rayante moo tax borom téere bi daan ni wa xakkamuuhu waradu bima xakam fi wad'i dalika alxajar al aswadi sam wa xakkamuuhu ñu atteloo ko daan ni ko atte ñu bi mu leen attee tamit waradu ñu d'accord bima xakam ca la yónente bi atte fii mawdii ci teg dalika al xajar woowee doj al aswadi wu ñuul wa sàmma foofee mu atte leen daan ni doj wu ñuul wii ne giir gu ci nekk téye ci ab lef ngeen lal am mbalaan giir gu ci nekk téye ab koñ man dinaa jël xeer wi teg ko ci digg mbalaan mi ñu dem ba fan ko war a teg man dinaa ko yëkkati teg ko ca place ba bi mu waxee loolu ñëpp d'accord waradu bi ma xakam aka mën a atte salawatullahi wa salaamu alayhi kon xam naa waxtu wi xoñ nanu fi ñu war a yemmee fi ñu war a yëkkatee jotaay bi jot na ñu leen di jox dig daje ba beneen ajuma assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصوير